ñak ñom nak ñu dañuy jël xélam nit ñi yobbu ko fenen moy djema kep ku la nga am muy sa ak ak ay yelaf ñu jël ko salfa ñew motax ñi wër nit ñi di leen japp lool nak suñ ko sétane ku ne ci ñun mën nañ ñoo fekk la sa kër ci lu teggul lenn ñu japp la yobbu la xañ la sa ñebot lool nak yamuñu ci ndax gis nañ tamit demb ñu jël ci ñu wax Abbas Fall ci lo xamne suñ la waxe day tax mbirum lo xamne mbirum nax saxal nak rek la ndax te ne ay menaces ne violence ne divulgation ay xibaar lolu wone na nak ñom ñi fi ne lañu bëgg moy deux parti opposition baña exister lolu tamit ñu daf ko ci suñu camarade yi nga xamne waxon nako fi ñu mat fukk ak djurom ñent ñu téy leen sa cap manuel djurom ñet ba tay ñu téy leen fele ca bi ñona ñuy woat état bi di la wax ne li ñi def teggu ñuko ci yoon teggu ñuko ci lo xamne akal ak yelef leen taxaju nak moy ko xamne yaangi wax ci ni ñu yoré réew mi ci lu bon ci li ñak démocratie ci li ñak yelef ñu téy la teunk la lolu di ngi ko sétane tay frappe Dakar ak passé Dakar duñ ko sétal té ñu ci wo képp ko xamné ak ay élèves nit ñorna la képp ko xamné Sénégal ñorna la ñu ngi la ci wo ci xex bobu ci lolu ñi débat mise en garde moy di artu régime bi di leen wax né lañu war ñom moy ñi nga xamné ñoo nek ci ginaaw complot bi nga xamné Macky Sall wax na ko dem néna complot bobu nak xamné ñoo ci nek ci ginaaw wo nguur gi ñu jema wul ay pexé ndax pexé yoyu ñakuñu ko ngir jema xam ñana ñoo nek ci complot bobu ñana ñoo tax Sénégal fiñu nek ni ñett semaine nga ni ñu wara wax ci liñu wara def ba suñu soxaliku ñu ñi wax ci affaire fait divers lool nak liko wara moy li nit ñi bëgg ñu wax ko li nit ñi bëgg ñu taxaw ci moy naka lañu doye yoré réew mi naka lañu defé élection ñom bëgg nit ñi wax ci lool lool nak motax ñi def diversion kon frappe Dakar ñu ngi wo réew mi ñi nga xam ñoo jité réew mi ñu xolaat ñi nga xam ne ñoom la justice ñu xolaat seen taxaway ba nga xam ne dossier bi ñu tek ko ci yoon loolu nag moo tax frappe Dakar ak passef Dakar engagé waat xaraat suñu tànk tubey di woo ñëpp ci civilisation di woo ñëpp ci résistance moo ñu taxaw ca fasiy ne jàmbaar loog ñi nga xam ne ñoo fi ne ñi nga xam ne suñu bakkan moo leen taxaw jug li nga xam ne li war a ñor réew mi taxaw leen jug kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp te xam ne frappe Dakar ak passef Dakar taxaw nañ ci te di ci woo Sénégal yëpp leneen tamit mooy ñu wax gannaaw bi ñu déposé demande d'autorisation mooy déclaration d'autorisation bi nga xam ne de marche bi nga xam ne dañ ko waroon amal tey ñu gis ne préfet démb ci guddi mu yëgal ñu ne loolu da ko aaye waaye ñuy xamal askan wi ne si constitution Sénégal dañu ne ku ne am nga droit la naqari nga jug dox constitution moo ñu ko may Abdoulaye Wade indi ko fi kon loolu ñu ngi koy rappeler Sénégalais yi ne li préfet bi def teguwul ci àq teguwul ci yoon te nag du ñu teree li ñu war a def nañ ko def ci loolu tey si suba xëy nañu déposoir beneen demande de marche boo xam ne mardi dañ ko fas fañ koy defee mooy maanaam jëm mardi dañ ko def loolu weesoo yeneen marche tamit danañ ko defaat ndax tànk ñi nga xam ne ñu ngi jël suñuy doom di leen kidnappé di salfaaye seen ax ak seen yelef dinañ ko xeex te nañu ko yoon maye lépp lu ñu yoon may dañ ko jël rawatina droit bi nga xam ne moo gën a élémentaire mooy droit marche kon mardi dinañ marche ajjuma tamit danañ marche te ñu ngi woo bépp koo xam ne kuréel nga wala mbootaay nga boo xam ne Sénégal dana ñor boo xam ne dañuy salfaañee suñuy ax ak suñu yelef naqari na la ñu ngi lay woo ci xeex bi di woo bépp jeune di woo bépp jigéen ci xeex bi nga xeexay kat suñu moytuwul ku nekk sa kër dañ la fekk xañ la loo xam ne suñu réew moo la ko jox muy say àq kon loolu ñu ngi koy fàttali nit ñi di wax tamit ne li nga xam ne mu ngi raam ñu ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu ne organisme international yëpp di ko wax ambassadeur yëpp di lay wax ne kat war nañu wax ñi fi ne ndax fa ñu jëm moo fi amoon ci yenn réew lu mel ni kii ni ko mel ni presse comport bi nga xam ne
ku melni ki ne ben ali bi nga xamne newon na fi ñom ñep nak dañu xamne senegal dëkk yoy senegal dëkk la bo xamne nit ñi depuis 1880 ñu ngi ci démocratie té duñ nangu mukk kenn ko xamne ñoo nga fi depuis 2012 ba tay lay wañi lool nak ngay dox kon ñu koy artuat di wax ne tam nit ñi duñu delu ginaaw fenn duñu delu ginaaw té nit ñi duñu ay ragal wassalam. Music.